jërëjëf Abdoulaye Diallo jërëjëf mbokk yi nga xam ni ñoo ngi ñuy seetaan te di ñu bàyyi xel ñu ngi nuyu suñu doom jooju bu baax Assane nee na ñu ngi koy siyaara di ko ñaanal jàmm ñaan ko mu dund ba kii ku ne loolu ngay ñaan waaw ñu ngi koy ñaanal di ñaanal suñu doom jooju dugal ko internat di ko ñaanal yàlla jàmm yàlla na dund ba amiin buñ koy maye ndeysaan am na solo. waaw am na solo jërëjëf Abdoulaye Diallo mooy ki nekk fii Abdoulaye Diallo mooy technicien bi ne macha allah. waaw macha ñu koy ñaanal di taalibe sëñ Moustapha Sy vraiment bëgg loolu sëñ bi allahu akbar. waaw ñu ngi koy siyaare baax kon mi ngi noonu mbokk yi émission bi jotaay bu yànji bi su ngeen ko gisee xam ne dooratina mooy seen émission bii di gindi nag lépp lu ngeen fi dégg rek jàpp leen ni njariñ la denc leen des fois ma gis donga daara yi di def yitte di jéem a xamanteeg sëñ Abdou ngir am yu ñu bëgg a gëstu des fois nga dem fa fekk boroomu jàngoro moo fa dem ñaar ñooñu daal ñooy walwali këram ci bëgg a faju ak ki bëgg a gëstu xam-xam loolu yi nag tax nañu dalal ko dimanche ajjuma bu jot ñu waxtaane lépp luy xeetu xam-xam ànd ceeg Baye Assane Mesere. jërëjëf soxna bu ñoo ngi lay nuyu di nuyu Abdoulaye Diallo mi nekk ci xarale gi waaye di ko nuyu moom Serigne Abdoul Aziz Diaw di nuyu waa juróom jigéen woowu yi yal na ko fi yàlla bàyyi amiin. sunu kanam ñaan yi mi ñaanit yëpp yàlla tur ko si réewum Sénégal waaye di siyaare baax Serigne Abdoulaye Ndiaye moom Serigne Jim Ndiaye ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér di waajal bisam bii nga xamante ni nag moom bis bu ko ñor la wallaahi. wax dëgg yàlla ñu ngi koy waaj bu baax a baax di ñaan daal ñun ñëpp ñu waaj jëmali fa El Malick gi taxaw ca ranra boobee ñuulal ko bala ñu saa àgg ñu def si kémtulaay kartanam xam naa ne ñii di campagne bu ñu fa àggee nañ xam ne lii lu mat a defar la jërëjëf Baye Assane Mesere ñu daal di koy dalal moom Serigne Abdoul Aziz Diaw bàyyi ko mu nuyoo biir ak biti réew. alhamdulilahi rabbil alamin rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin alhamdulillah ala niami alxaili fi kitabi al aziz ud'uni astajib lakum wa usalli wa usallimu ala sifahi al abdani wal qulubi wal arwah sayidina muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa aqusu abraka tahiyat li sahibi solution tv sil injazati al kubra alhaji Sanjoogu Mbeng wa mudiri solution tv Serigne Souhaïbou Diop wa salisil ahdaai Baye Assane Mesere wa li kulli man yushahiduna aw yastamiu ilayna wa adho tahiyat li sohamaai diinina fi yadi Cheikh Abdallahi Serigne Jim Ndiaye yuballiquha alayhim wa uhayi sohama addunyawiyin wa rais dawlatina sahadata Basir Jumaay Jaaxar Fay wa wafaqahu llahu li maslahati sénégaliyin wa awali husrayi Seydina Ousmane Sonko xafidahuma allahu wa wafaqahuma lima yentazir ahla Sénégal minhuma wa li kulli ahdaai alhukumati wa antazir ma hindakuma min al asila wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh amiin waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu comme nuyoo bu jottale bu am solo boobu nga xam ne doore nga ko ci kër gi jaar ci kilifa diine ba ci ki jiite réew mi masha Allah kenn ku ci nekk fa nga jaar yal na yàlla defal leen jàmm ndax amiin ñoo ñi ñoo ŋànk réew mi kii ci wàllum aada ji kii ci wàllum diine ji yàlla nañu am jàmm Assane nag tey kon bëgg nañoo waxtaane actualité fi mbiri toll Ousmane Sonko duggam géejawaay mën naa nekk menace ci Aliou Sall bu ñu sukkandikoo ci Aliou Sall comme ni nga xam ne noonu la ko waxee ñenn ñaa ngay ñaawlu col nga xam ne Ousmane Sonko ko dëkkee di ko sol guddeeg bëccëg te Ousmane Sonko ñëw ba ci aaya fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis am na si ab dinañu ci dikkal waaye nag bëgg nañoo waxtaane wee wekki wee wekki wallaahi bokk na ci li ñu waxtaanee mooy mbirum cat nga jërëjëf xam ne ñu bari moo leen gàllankoor cat googu gi sa yàb dinañ ci nettali ndax yonent bi sax daana ci musle wala wax na ci ak a weer moo xam catu bët wala làmmeñ wala sëñ Tuubaa moom bind na ci wallaahi sarri fammin wa ay ni nag yooyu dugg Seydi na Hadji ci Malick moom tooy bind na ci moom itam waaw kon mag ñi doon nañ bind ci wàllum cat ndax xam ne ne am nañ kàttan gi après ñu daal di ciy dugg waaw Serigne Abdoul Aziz xam naa ne kon mu boole waale ko rek mooy jaaro bi seet laawaas bàcc mu leer yooyu yëpp boo ko boolee loo ñu siy wax waa gërëm sénégalais yi di leen ñaanal yàlla defal leen tawfiix chaque jour dama naan Souhaïbou dafa am lu dàq milliard jëflanteeg nit mu nekk situation yàlla teggal ko situation mu wala ne la alhamdulillah moo gën a sedd si xolob sëriñ nga yëkkati milliard jox ko loolu mbégte bi mi ngi mel ni nga toog rek doom jafe la nga say ay at amoo doom yàlla xéewale la doom ju góor mbégte bi yonent yàlla Ibrahima ànd gone ba ko yàlla mayee Isaaqa ak Ismaïl mbégte boobu day dal sëriñ si aajoom fajoo listixaar bitim réew 2 personnes sa tur sa tur yaa ne bi nga judd lu ñu yàlla xamal si yow ñoo xam la ko lu ñu réeree nga seet kenn ku ñu ëpp xam-xam mu dem nga dem jàll si moom bu dee jaaro bi la yàlla def na doomi sénégalais yi xam nañ ko
nee naa la képp koo ko takk juróom benn weer te sa dund sensé wu ñu tekk luñ nekk ndax du dëgg ndax yàlla nekkul buur boo xam ne da nga koy tawasul si ismullahil azam di ko ñaan mu lay gàntu yàlla du buur boobu ñaareel bi lavage bi lépp luy jàngoro biir muy xam ndoxu siti wala hémorroïde wala ballonnement wala lekk gu tër rees bu ko nit jëlee yàlla defal ko tawfiix insha allahu taala ñu njëkkanteeg taa bi insha allah wax na ci laaba Assane yaa ngi nelaw de. waaw wax si yëpp. tabaarakallah lu mujjee wax. nee na njëkkanteeg temps bi. de lu mujjee wax avant njëkkanteeg temps bi. lu mujjee wax avant temps bi. avant mu ne nañ njëkkanteeg temps bi. laawaas bi la wax. lépp loo xamante ni mi ngi si biir. mais nelaw yi ngay bàyyi. nu may nelawee. man bi ma yeewoo fekk audio daanaka 4 heures xam nga 2 heures du matin. te doom ji lay toll bu waxee mu ni dox sama doom jee nelawul. damay waxtaan ak moom. ko jara njukkal la de heure bu muy dallu daal da lay jaaxal te ajjuma nu mu xatee. te même maître ak lu muy engagé wu si ajjuma gi yëpp. maître Diallo doon na ma ko wax naan ma Assane il faut ngeen di ko bàyyi muy noppalu parce que boo xoolee ci écran xam dafa sonn. ma ne ko léegi maître boo toogatee ba 4 heures du matin. vocal ko la nga woo ko dana la wuyu. da lay wuyu de parce que démb kay maa mujj ni ko wala saa bu bëri ñëw man damay nelaw. mu leer kon du liggéeyu télé bee ko sonal wala liggéeyu solution bu leer. kon ñu doore ko wee wekki. wee wekki Serigne Abdou. waaw ñaare bu fekkoon ñuy bëri la boo ko kenn laxasee da ngay gis mu dindi laxas bi. amul benn werante ñu naan wekki loolu mooy lan. xam nga yenn xeet yi yàlla dala na mayoon xam-xam boo xam ne dañ koy daaj. maanaam biñ ko daajee feek fañ ko daaj ma nga fa rek. nit ki nga ko daajal yaa ngi koy orienté ni nga bëgg loolu lay mel bu dee jëkkër la lu jabar jëkk bëgg loolu lay mel bu dee da nga koy daaj pour gàllankoor ko ba dootu wérati rek mën nga jël feebar boobu def ko si jàll càmmooñ daaj ko fi ñu koy daaj kooku ba bis penc mën naa bàggante hôpital te du am résultat xam nga sooy bu docteur yi jàmbaar lañ waaye am na yoo xam ne yàlla mayu leen ko ñu mën koo gis mel ni ngelaw mel ni rab liggéey ba bis penc docteur mën na koo gis léegoo-léegi nit danaa la man damay waaj a dee dem naa hôpital def naa analyse bilan bu dee def naa ko mënuñu gis benn résultat si man waaw kooku nag dafa teg ne ñukku ne docteur yi ni yokku mu yàq naqadi seeta leen li mu xamul ndax docteur mënul gis yu mel noonu sooy bu xam-xam yi nekkul xam-xam boo xam ne da nga koy bind muy saafara affaire sunguf la waaye léegi damay bàyyi émission bu amee ñu wax lépp yi bàyyi foog ñu bàyyi si lenn dafa am ñetti garab yi muy ànd ak mooy garab ak rat sunguf rat ak sungufu yiir ak beneen sunguf sooy bu ko yàlla dafa may suñ bokk pëli ji affaire sunguf danga ciy am lijaaba comme waliyu nu mu amee lijaaba si alquran bu ñaane yàlla may ko noonu la yàlla mayee si ñenn suñ bokk pëli si sunguf luñ ci def rek yàlla def dimbali leen si ndax sooy bu ñi nga xamante ne dañuy jot sax naa neex yàlla naqadi yàlla mu xam nga lu tax yàlla di leen rus yonent bi ñu tudd waaw ñoom bu ñuy jàgg waxuñ dara du salaali muhammad wala ali muhammad du dara lu dul salaatullahi ala muhammad salaamullahi ala muhammad comme que tudd nañ yonent bi rek yàlla rus na leen moo tax ñu ne neex naqat liñ bëgg day am comme que tudd nañ yonent bi yàlla ëllëg war na leen duma fii liñ bëgg yàlla da leen koy defal taw xan aw karaan moo tax ñu ne am na ñoo xam ne yàlla da leen may fekk lijaaba fekk du amul lijaaba tudd guñ tudd yonent bi moo tax yàlla rus leen liñ bëgg yàlla defal sooy bu sangat bi képp ko am sungufu rat ak sungufu hiir ak beneen sunguf nga am xalu safara nga boole ko ak moom daf ko si saafara bi day fay ngay yëngat di jat li ngay jàng salaal muhammad wala ali muhammad yaa ngi koy jëndee faatiha juróom-ñaar lixlaas juróom-ñaar falaxi juróom-ñaar naasi juróom-ñaar ak secret Xaalid ibnu Walid keroog bañ ko posanee lim jàngoon ba posan bi mënu koo jàpp mooy bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa huwa samiun alim képp ku xëy di ko jàng sax insha allahu taala yàlla lépp lu mu bind mënu laa lor lépp loolu dal si yàlla lay bàyyi ko sooy bu képp koo liggéey saafara bi di ko jat salaali muhammad wala ali muhammad wekkit lépp luñ mas a def sa jëmu jëde boo ko si jëfandikoo du fanaan ak yow amul benn werante sooy bu sangat la boo xam ne moo xam liñ la def dañ koo def si taatu géej wala si safara wala si armeel ak fu ñu ko mën a wee rek ak fu ñu ko mën a suul ak fu ñu ko mën a sëf rek boo ko jëfandikoo yàlla dindil la gàllankoor boobu moo tax mag ñi yàlla da leen mooy yitte léegoo léegi dañu am yoon boo xam ne bu ñu koy jëfandikoo dañ koy jaar si alquran waaye léegoo léegi bu ñuy jëfandikoo benn mbir dañ koy jaar si leneen lu dul alquran nga foog ne jaaruñ fu dul alquran fekk si alquran lay jaar ndax garab yëpp alquran la maa faratnaa fii kitaab min shay'in wa alquran nee na wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi waaye nag walakin laa tafqahuna tasbihahum moo tax garab yi kenn mën koo génne si alquran moo tax waswasoor am na ñu ne mooy wa yansurkallaahu nasran azizan moo toll ak baatab waswasoor moo tax sooy bi képp ko jëfandikoo xam-xam yi yàlla defal la tawfiq weegu wekket képp ku ko sangoo liggéey bu nekk si mënul fanaan sa jëmu ci amul benn werante te nekkut saafara booy bind jat gi ngay jàngee saafara bi
mooy juróom-ñaari fatiha waaw juróom-ñaari lixlaas juróom-ñaari falaxi juróom-ñaari naasi ak bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa huwa samiun alim ngay yëngal saafara bi bu dee nag nit ke li nekk si moom du mbiru liggéey du mbiru sëf du mbiru cat du mbiru gàllankoor boo ko fuuralee ba sonn du fuur waaye bu dee liggéey nekk si ndigg da koy fuural boo ko furalee rek mu fur. waaw boo ko sangoo rek loolu dañ moo tax sooy bu nañ jëfandikoo xam-xam pour yàlla defal ñu tawfiix wekket gàllaaj bi képp ku ko sangoo liggéey bu nekk si yow du fanaan sa jëmu ci ak ku mu mën a doon nag ak fu mu mën a ndeet ak fu ñu ko mën a defee boo ko jëfandikoo yàlla defal la tawfiix lii mooy wekket macha allah ku ko jëfandikoo rek yàlla defal la sutura tabarkalla moo tax xam-xam bi nekkut saafara boo xam ne da nga koy bind di ko xooj ak déedéet ay sunguf yi ngay jëli wax li ngay bëgg yàlla def ko rek la ku tabarkalla ko jëfandikoo yàlla defal la sutura macha allah sëriñ Abdoul Aziz Diaw boo soxlaa lii la da nga koy jot ci numéro yi nga xam ne mi ngi affiché 77 571 87 63 wala 78 469 92 92 sëriñ Abdoul Aziz Diaw a ngi bëgg a rey Assane Mesere ci plateau bi tabaarakallah ndax grand boobu bi moom fa tabaarakallahu waaw lii moom sëñ Abdou Assane buur lañ simple lañ jël nii rek xaw koo laal tuuti rek may tisee bu ko waaj kii gisee du baax ci moom dàkk ajjuma gi balaa bi rek baal bi ma ñëwaat rek incha allah ah ci kanam waaw kanam mu ñëwaatee waaw xaaral tuuti may ma tuuti ndeysaan ah kon am na beneen deuxième saison boo deuxième saison baa ngi ñëw lu muy doon ay jesner xaaral may ma tuuti rek surprise la danañ ko xaar waaw mi ngi noonu xam naa ne lii la sama ginnaaw bu altineeg jàmm di ngeen xam lu mu doon tabaarakallah lay jàll lii sëñ Abdou Aziz Diaw moo ñu ko indil ndax nag internaute yi la ndax président Diomaye la ndax Sonko la ndax kan la surprise lundi tabaarakallah jamet insha allah dinañ xam lan la jërëjëf bu àndee ak dogalu borom bi léegi nag ñu dem ci kon cat waaw garabu cat suñu Abdou garabu cat sonal nañu de waaw ñëpp muslu si maa ngi dégg léegi nga wax mbay di si sëñ Tuubaa def mu am solo lool si Hadji Malick tudd na si fammin wa haynin wa hiinin wa sayaatini mag ñi gémmiñ làmmiñ dañ koy muslu maa sari famine wa saril ayni jën jërëjëf comme Cheikh Khadim sindi di ak a weer mag ñi dañoo xamoon luy cat léegoo léegi sooy bu nit wéré dugg du jeex ñu ne dañ ko liggéey fekk làmmiñ moo ko yàq léegoo léegi moo tax Cheikh Tidiane si dafa bëri lim daan tudd aaya bi wa in yakaadu alladina kafaru la yasliquunaka bi abshaarihim lama sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa dikrun lil alamin aaya bu mën cat la sooy bu waaye am na ñoo xam ne mën nañ la dindil cat tey waaye bu demee ne day ñëwaat am na ñoo xam ne mën nañ la dindil cat waaye ñeent fukki guddi day ñëwaat waaye garab gi may jox nit ñi boo ko jëfandikoo cat gi mu fekk sa jëmm ji dindi ko te feeg yaa ngi ànd ak li mu la jox cat dootul mën a jàpp sëriñ mënul garanti loolu te alquran la nee naa la bokk na si ñu gën a foor si mbiru cat ñu dëkkee ko tey Ndar dañ koy mocc waaye buñ ko moccee ñeent fukki fan gàllankoor boobu moom mën naa dellusiwaat waaye gàllankoor bii may jox nit ñi képp ku ko naan cat bi mu fekk sa jëmm ji ba nga juddoo ba fi nga toll day dañ li may la jox nga boole kook moom ne feeg mi ngi ànd ak yow cat mënu laa jàpp xanaa loola réer war mu sànk waaye feeg mi ngi ànd ak yow insha allahu taala cat du la jàpp sooy mooy antivirus waaw am bëri na antivirus yu daanu wallahi yàlla xam ne ne ak yonent mystique dugg fa bëri na koo xamante ni dafa wéroon am kattan gër-gër commencé jeex ñu naan jabet la wallahi du jabet làmmiñ rek ko gàllankoor amul benn werante yonent bi sallallahu alayhi wasallam da si daan muslu bu baax am na koo xamante ni dafa amoon gàllankoor wéradi boobu ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa seet ki ko xooloon mu ne ko nañ ci sëlmu kalam gi nañ ko defal nangam ak nangam jox ko kuñ bëtal mu dañ kon bët amul benn werante lu mën a gàllankoor doomu aadama la ak làmmiñ ndax sañ bi dafa am ñoo xam ne mënuñ laa gàllankoor si liggéey waaye seen muulu moo gën a force ñoom balu fetal moo tax mag ñi dañ daan wax yàlla nañ yàlla musal ñu si cat ndax cat dana topp nit ba si biir bàmmeel mooy lan nit génn na àdduna nga ne kiy jërul ñaanal yàlla yërëm na ko taw néew amul lu mu soxla si àdduna ñu fi des si àdduna lu dul ñaan nga ne kii de yàlla yërëm na ko jërul ñaanal ndax li mu def ko cat jiitu na ko si bàmmeelam moo tax yàlla na yàlla musal ñu si cat sooy bu gàllaaj gi képp ko ko naan cat bi mu fekk sa jëmm ji ba nga juddoo ba fi nga toll day day heure boo joxee li ma la ànd ak nag bis boo ko jëlee di ànd ak moom ba bis penc feek mi ngi ànd ak yow cat mënu laa jàpp lii nag sëriñ si mënuñ koo garanté moo tax sooy bu bëri na sëy bu tas sax wallaahi liggéey amu fa cat a ko yàq bëri na koo xamante ne ndaw lu amoon yaakaar la gàtt fan kenn liggéeyu ko cat a ko rey moo tax cat jar na muslu guddi ak bëccëg suba ak ngoon comme ni ngay ñaane yàlla di la may alal dee koy ñaane yàlla musal la si cat moo tax sooy bu bëri nañu yàqu la si réew mi dara yàqu leen lu dul cat moo tax sooy bu gàllaaj gi képp ku ko jëfandikoo muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw ñépp mën nañ koo jëfandikoo amul gàllaaj gu xale amul gàllaaju mag amul gàllaaju góor amul gàllaaju jigéen benn gàllaaj la
boo ko naanee li mu fekk sa jëmm ji si cat ba nga juddoo ba fi nga toll day taj li ma la jox boo ko àndeeke moom fii ak yaa ngi ànd ak moom insha allahu cat du la jàpp moo tax yal na yàlla musal ñu si cat mën na gàllankoor doomu aadama aay bi nga wax noonu nag ku mënta sangu mën nga koy nafar wala loolu waaw mag ñi dañuy daan wen yakaadu alladina kafaru boo ko boolanteeg fatihatul kitab ginnaaw aay bi nga bind wen yakaadu boole ko xale safara di ko naan di ko sangoo cat mënu laa jàpp loolu alxuraan la mën nañ koy jëfandikoo waaw ñëpp mën nañ koy jëfandikoo ndax téere bi yàlla yi mënuñoo jël lépp def ko suñu dërëm mi am si kañaan am na ñoo xam ne jotuñ fenn waaye jot nañ émission gindi bëgg chaque jour émission bi amee ñu am lu ñu si jariñoo moo tax képp ko jëfandikoo li yàlla defal la tawfiq waaye man nag li may digal nag ki koy kii moom mu dem ci nit mu defal la ko moo gën ndax yow mën nga koo def am yoo rate mais sooy ba xam nga man tey su ma ko bëggoon dañuy jongoro émission bi bu waxee dara ñu defal ko kenn ñaan li mën gis nga alquran ñëpp ko moom waaye fatihatul kitab ginnaaw aay bu ne nga bindi wa in yakaadu alladina kafaru nga ut xale safara xooj ko si saafara bi naan ko sangoo ko cet du la jàpp waaye nag nekkul loo xam ne boo demee ab diir defatoo ko rek cet mën naa la dëgsiwaat si yow waaye li ma lay jox moom feeg yaa ngi koy jëfandikoo cet du la jàpp te feeg mi ngi nekk yow cet mënu laa jàpp bokkut ak gàllankoor yi bii moom boo ko jëfandikoo lii cet bi dana dañ waaye boo demee ab diir da nga koy defaat wala cet gàllankoor la waaye li ma lay jox boo ko jëfandikoo cet bi day jan te li ma lay jox boo ànd ak moom feeg mi ngi ànd ak yow cet du la jàpp loolu beneen affaire la loolu beneen dimension la te képp koo jëfandikoo yàlla defal la tawfiq te lii nag ay jet la yoo xam ne jet yu simple la te képp koo ko jëfandikoo rek incha allah li nga bëgg yàlla defal la ko cet jar na muslu yal nañu si yàlla musal amiin incha allah yal nañu si yàlla musal mi ngi noonu yow mi ko bëgg 77 mooy numéro Serigne Abdoul Aziz Diaw 571 87 69 kii 471 571 87 63 77 571 87 63 wala 78 469 92 92 nga jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw li gën daal mooy man mii mën na maa bindal sama bopp waaye su ma soxlaa yooyu dafa am ñoo xam dañoo am ijaaba ñoo lay ëpp ijaaba dem ci nit ki yëngu ci loolu ni ko bindal ma looloo gën a dal xel xam nga mag ñi léegoo léegi mën nañ la bindal fatiha nga bind fatiha taal sa faatiha mu tàkk nga taal seen faatiha du tàkk waaw loolu nag dafa am lu ñuy jiital si bindam faatiha bi tabarkalla dafa am benn góor goo xam ne dafa amoon jàngoro ju doy waar faju ba sonn mënul wér léegi nag mu dem seeti benn nitu yàlla góor yàlla bindal ko faatihatul kitaab mu ne faatiha lii bind naa si ay nangami faatiha di ko jëfandikoo ma ñëw mu bindal ma faatiha mu ne ko jafalaal rek loolu jëru wérante mu jaal kayitam gi mun a tàkk na jëppét mu taal kayitu góor gi defut dara mu ne ko mbiru yàlla yi nii lañ mel ijaaba bi ngay tudd dafa am solo dafa am ñoo xam ne yàlla da leen ko may mu ko jëfandikoo yàlla defal leen tawfiq waaye nag kuy lekk riba mënoo ko am ijaaba déedéet macha allah kuy lekk riba mënoo wax lu yàlla dégg naa kuy lekk ganaar gu kii waaw ganaar olof waaw si kaw ijaaba da lay yomb si kaw ngay moytu nag lekk riba waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax te lépp umaa yantiqu anil hawaa mu ne biir bi boo si dugalee lu araam ñeent fi ko guddi mënoo ñaan lu yàlla nangu kon riba jar na moytu macha allah mi ngi noonu ginaaru dàq jàpp a ngi noonu kon day may li jaaba waaw macha allah ak cokeer seq ak loo ci kii te nga bàyyi na la waaw nen moom xaw ma si xam-xam lu di nopp waaye nag li jaab moom xaw ma ko si côté yooyu nen original waaw nen moom macha allah ñu dem ci bala ñoo dem ci actualité yi kattan sëñ bi sax dañu woon daanaka ni daal dañu kii rek daal xam nga sénégalais yi dafa am fu ñu toll kattan dugg na ci waaw du ñu tàmbali sénégalais yi dafa am fu ñu toll te dañ ciy bëgg a ànd ak ñoom mooy campagne bi ñëpp concentré wu jëm si campagne pour yàlla defal leen tawfiq ngir wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne xubbul watani minal iman jërëjëf léegi yow Ousmane Sonko ci campagne boobu sax téeréem boobu muy seex xanaa yàgg ko jox ah déedéet xam nga leeral na ko de naan lii ma yor xam nga Sadio ñun ñii yëpp def nañu ay dof ñun ñëpp jënd nañ yii waaw xam nga kii léegi nag mu jaddit yéen na naan xaw ma lii lay macc ndeysaan est-ce que lii lay macc sëñ bi même bu bëccutoon loolu sax nit ñi macc ko ànd ak moom ndax tànneefu yàlla bokkut ak tànneefu doomu aadama sooy bu kii nga tudd boo ko bëggee tikkeel ak sa bopp wala nga tikkee ko nit ordinaire rek da nga daanu da nga lab da nga tàbbi foo xam ne ko sa noonu déedéet yàlla mënul am na loo xam ne nit ñi mënuñ la bëgg toppee la nii koo xam ne joxu leen juróom joxu leen tàngal joxu leen suukar ñu topp loolu leneen la parti bi mu indi nag sooy bu mooy gaal ak yonti yàlla noo ki parti bi mu indi mooy Pastef aja décortiqueur dugg mucc wan ginnaaw alako yonent yàlla noox ba ko yàlla digalee mu yetti gaal dugg si ak ñi ko gëm ba mu yettee gaal gi ba pare loxom bi la yëkkati njanaaw képp comme ow mu góor rek da ngay tegu si loxo ndey joram bi bu dee dalaa ow ngay jigéen nga tegu si loxo càmmoñ boole leen dugal si biir gaal gi yàlla ne digal ku mu dem muy gaal goo xam ne amul safoor amut essence amut gasoil
te leen rek ay doxal gaal gi mooy bisimillahi mujraha wa mursaha inna rabbi la xafura bisimilah mooy secret gaal gi amut safoor amut essence amut gasoil amut moteur sooy bu li yàlla bëgg a jàngale foofu waaw ki gëm yonentu yàlla noo àndal ak noo dem si gaal ga mooy indiwaat dafa bëgg indiwaat adduna bu bees non dugg fa ak njabootam mooy Saam ak Xam ak Yaafis moo am benn doom boo xam ne Kanxaan gëmutoon yonentu yàlla noo ne ko nañ jëm mu bañ yàlla alak ko ak képp koo xam ne gëmoon na Kanaan ak loolu sax bi lu mu bëgg a jàngale mooy bépp parti boo xamante ni yaa ngi fi woon avant parti Pastef di ñëw ni yàlla dëppee woon jamono alak képp koo xam ne bañaloon nga yonentu yàlla noonu la yàlla wëlbatee dund Sénégal ñu nekk message bu bees moo tax parti bi fi nekkoon ci PDS ba bis penc dootuñu amati laaf si biir réew mi mooy parti Senghor ba nu mu tudd ay ASP parti APR ak bu mu mën a doon rek boo xam ne parti yu yàgg la message su dafa amaat si réew mi moo tax ak bu mën a doon rek ñoom ñëpp pare nañ lavage nañ dootuñu mën a amati kàttan si biir sooy bu gaal googu mooy gaal googu tey mooy islam képp koo xamante ne dugg nga si lislaam yàlla reconnaître képp ko dugg si lislaam yàlla du la reconnaître alquran nee na wa man yabtaxi xayra lislaam diinan falan yuqbala minhu fi laaxirati minal xaasirina te benn diina rek la yàlla reconnaître si àdduna mooy diina lislaam inna diina hindallaahi al islam parti bii nag moo taxawaaye parti boobu di kaar yonent yàlla noo képp ku fi dugg rek moo tax ñuy ñu nekkoon si benn parti ñu si ëpp boo xam ne yàlla bu gën a yàlla musal leen dañuy bàyyi lañ jàppoon ñëw ànd ak Ousmane Sonko pour yàlla defal leen tawfiix waaye képp koo xam amul benn werante bëgg dëgg ak bëgg a mucc rek la du tracimé bëgg dëgg ak bëgg a mucc ndax yàlla ba muy wax yonent yàlla noo ne ko gaal gi dugg si ak képp ko dugg si gaal gi rek mucc nga yàlla toppeewu la ndax gëm nga noo wala gëmoo noo duggal rek mucc la duggal moo tax parti bi képp ku fi dugg rek am nga sécurité ku fi duggul nag incha allah sa diggante ak sénégalais yi day gën a jaaw rek ngay gën a dellu ginnaaw di gën a am musiba moo tax gaal ak mucc gaa ngi ne di parti si digg bi gaal gi yow APR nga nekkoon duggal si biir gaal gi rek pour yàlla defal la tawfiix APR la nekkoon na dugg si biir gaal gi sooy bu képp koo xamante ni bëgg nga yàlla defal la tawfiix da ngay ànd ak ku yàlla ànd ak ndax mu jaddit dafa am mooy kuy beesal li xamante ne lëndëm yu nekkoon kuy mu jaddit si zaman dafa am te téeméeri at yu ne yàlla mën na ko wàcc benn yoon moo tax 2015 bi ñu génn ba 2115 yàlla du indeeti jëmm ju mel ni Ousmane Sonko wallahi amut maanaam siècle bu ne amul benn werante ji nga sooy bu balaa nit ñee wan ginnaaw Ousmane Sonko ay sëti sëtaat lay doon waaye xale yi juddu yaa namp nañ ci meewu Ousmane Sonko te moom lañ gëm jeunesse bi ñu nekk mooy suñu génération Ousmane Sonko lañ gëm te duñ ko wan ginnaaw moo tax balaa indeeti jëmm ju mel ni Ousmane Sonko balaa feeñaat nañ ko séntu 2115 mooy mu jaddit keneen feeñaat waaye ku mel ni Ousmane Sonko billaahi boo ootee ma xaamu mënul nekk nañ ci bàyyi xel moo tax gaal gi di mooy gaal ak Pastef mooy gaal gi yontu yàlla nooxu képp ko si dugg rek yàlla mën na laa nga mucc waaye ku wan ginnaaw gaal gi la daloon ñu wey doon nuux rek moo lay dal nga réeru Sénégal yi daanaka tontuwaal na Aliou Sall Assane sa nelaw yi da nga ko mënta bàyyi laaj la ngay laaj kay lu mu wax sa nelaw yi da nga ko may laaj lu mu wax laaj lu mu wax rek waaw nañ dugg si gaal gi rek gaal gi daal mooy Pastef gaal gi mooy l'islam gaal gi mooy gaal yontu yàlla noox léegi géejewaay waaw Aliou Sall de moom xam naa sëñ bi Aliou Sall kii ko rek da ngay ñaan Ousmane Sonko comme yow da nga bokk ci ñi ngay ñaanal Ousmane Sonko xam nga nit ñaan ko rek te bu mu fa dugg waaw nit moom bu yàlla bëggee xaawi suturaam balaa si suturaa xawee ko yaay xaawi sa suturaay bopp buñ la fàtte woon sax yaay fàttali nit ñi moo tax am na yoo xam ne du dara Aliou Sall daal waru woon a wax na tuubal Sénégalais rek te dellu ku yàlla ànd ak mu ànd ak moom pour yàlla defal ko tawfiix ndax Ousmane Sonko koo xam ne jubagoo ko mu walla ne la man nii laa mel na ko jéggal nag na ko jéggal dëgg na kilifa la kon lii mooy jéggal ma waaw dëgg na kilifa la na ko bàyyi xel bu baax na ko bàyyi xel bu baax xam nga sama bi koo xam ne jubagoo ko mu walla wallaay nii laa mel moytul nangam moytu ma si kàddu nangam na ko jéggal waaw ndax kon daal Aliou xam na lim def yërmaande dafa am solo daal te koo xam ne jublu nga ko accès ko si yow mooy la nii laa mel wallaay baal yàqu dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu duutoon a jëmmi yërmaande konoon du jéggal Kaab ay jéggal na ko ba jël boobam jox Aliou Sall bu ñu ko topp dara waaw nañ ko baax waaw affaire gépp déedéet Macky Sall bokk si mais àddandoor bi lan la mooy gaal gi la ñëw mooy gaal ak dëgg mooy gaal ak yontu yàlla noog di Pastef ku dugg rek mën ngaa mucc yàlla seetut maam ba yàlla di alak ñee seetut gëm nga noox wala gëmoo noox dana gaal gaa ngi neel ku dugg mucc ku dugg rek gëm nga noox moo tax nag képp koo xamante ne bëgg nga ànd ak sénégalais te jub ak sénégalais dellu sil Pastef rek pour yàlla defal la tawfiq Antoine na ñëw dugg ñu jox ko l'intérieur na ànd nañ ñëw buñ dee dañoo ñëw pour si gaal ak Pastef gi yàlla mën na leen suturaal yow da nga ko bëgg a yootal bu ñëw Antoine sami bi ñëppay ñëw de balaa 17 février balaa 17 novembre bi wallaay ñëppay ñëw
ñu si ñëw incha allah yàlla mën na leen sàng malaanam sutóor ndax yàlla mën na mooy jëmi jéggal waaye képp ku dugg si gaal gii musiba dal ak ku mën a doon nañ dellu si gaal gi pour yàlla defal ñu tawfiq. macha allah kon mi ngi noonu sëñ Abdou lañ dalaloon waxtaane nañu lu jëm ci wàllum wekki waxtaane nañ loo xam dafa jëm ci wàllum cet xam ngeen la mu ci wax ay numéro téléphone mi ngi noonu wax na ci wàllum cet ak jaaru beek li nga xam ne mooy kattan gi nga xam ne dafay mën a wéttali góor gi nekk ci biir néegu sëyam te daal di ci tëlee en tout cas numéro yaa ngi noonu 77 571 87 63 wala 78 469 92 92 Baye lii micro bi du fowukaay maanaam yow boo gëmmintoo pour dàq say nelaw nu nekk ngay def bàyyi li ngay def micro bi looy tàggoo. xanaa sant ñëpp gërëm leen. sëñ bi ñu bàyyi la gën. waaw di leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla defal leen tawfiix di leen yóbbante yenn si doomi sénégalais yi ñoo xamante ne bu ñu jàkkaarloo yow dañ naan la. nuyul ma Sa Ndiogou Mbengue son bu Assane Mesere ndax ñoom ñooy suñu wéttal fii ñu nekk. kon doomi Sénégal yi ngi leen di leen ziar wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. amiin waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu kon bu subaak jàmm rek insha allah ci bés boobu nga xam ni moom ngay defal tout tànk boobu nga xam ni ba mu matee nga ko yóbbu ca daara ja mu mokkal alxuraan dellu si nga fas yéene ko teral ko alxuraan kon subaak jàmm ña nga foofu la ca Thiès insha allah fas yéene ndokkeel suñu doom jooji Abdoulaye Diallo jërëjëf yow itam ñu ngi lay ndokkeel ak suñu doom jooji ndokkeel la baax ñaanal la yàlla jàmm gërëm Modou Diouf Abdoulaye Abdou Top ak Serigne Fall Gumbala asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.